yow boo nommé benn ñaar ñett il faut nga tànn ci say noonu démb yaa ngi remettre en cause autant de cadres ak yi pare woon ngir yore réew mi yi nga daan dégg nit ñi mais le plus grave yaa ngi jox impression say militants que ñoom chair à canon rek nga leen jàppee woon que ñoom bu óoru nooy lacrymogène jotee ñu ñëw bu óoru dee jotee ñu ñëw bu óoru tëdd kaso jotee ñu ñëw bu óoru nommé jotee nga dem ci seen noonu yi démb yi waaye ça suffit waaye ça suffit vraiment man ku ma waxoon na ma Pastef dana falu en même pas 1 an ñu fal koo xam ne démb wax na leen lu ne billaay du ma ko gëm mais c'est triste ki doomam dee wala ki ñu tëj doomam bu toyee gis nomination bi lan la yëg xaaral rek ma ñëw njàpp li may wax dafa am solo kooku lan la yëg kooku ban sentiment kay animé nga xam ne pendant des années ils ont passé leur temps à insulter le premier ministre actuel à insulter le président de la République à même dire que ces gens-là dañu war a dee en prison waratuñ génnati il faut que ñu comprendre fi ma bëgg a waxee c'est-à-dire que le Déthié Fall dont je parlais tout à l'heure mësoo ko dégg mu wax benn kàddu bu gën a ndaw jëmale ko ci Ousmane Sonko ñaandal les gens te diront way des audios nag encore une fois ñun on aime analyser sur des rumeurs. kàddu yu ñaaw quoi kàddu yu ñaaw wax na lii wax na nangam mënoo wax ne fii la ko waxee mënoo ko authentifier fenn c'est juste c'est affaire ma nga ko léegi kooku mënoo ko comparer et d'ailleurs quelqu'un boo xam ne il s'est battu bi ñuy jàpp ñooñu di leen yóbbu prison jàpp nañ ko moom ak waa Pastef mënoo ko comparer ak quelqu'un boo xam ne bi waa Pastef di nekk prison bi ñu leen di traqué di leen jàpp il les insultait bi ñu leen di traqué ak ci ñi ci gaañu sax nag mais ñi ci faatu sax am na ci ñoo xam ne dañu wax ne oui c'est mérité nangam ak nangam ces gens-là ils ne peuvent pas à 3 4 5 semaines 1 mois 2 mois de la fin du règne de Macky Sall ñu wëlbatiku ne xuloo nañoo Macky Sall bàyyante nañoo ak moom comme ni xale yi góor yi jigéen yi def bu ñu dee ànd dem ne ànd nañ léegi ak coalition Bassirou Diomaye Faye dem falu sur la base de cette coalition enfin dem ànd ak ñooñu falu sur la base de cette coalition Bassirou Diomaye Faye et ces gens-là on les prend ne léegi ñoom kat ils sont ni ñu koy waxee sax ils peuvent occuper des postes comme ni ko ñëpp mën a defee ñëpp xam nañ. waaw asalaamaaleykum mbokk patriotes yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen ñaan ngeen abonné massivement président Bassirou Diomaye Faye damaa yaakaar dafa am loo xamante ni bii da koo yëgul. nomination bi mu njëkkoon nommé Samba Ndiaye patriote yi yëpp dañ cee mer ci lool waaw ndax kooku lu mu yàqul Pastef lu mu yàqul Seydina Ousmane Sonko amul ñu mer ba mu kii bàyyi mu jàll finalement mu ñëwaat ñu yaakaar fa la yem mu ñëwaat tey ne day nommé Awa Bokar Li Tall mii nga xamante ni bii moom it amul lu mu yàqul Pastef amul lu mu yàqul Seydina Ousmane Sonko amul sax lu mu yàqul moom président Diomaye mi dem na sa boo xam ne ay terroristes lañ dañoo war a dee prison lu ne mu di ko wax tey ñu ne yaay moom lañ jël nommé ko def ko mandat wu 6 ans wax dëgg yàlla lii moom ça suffit vraiment ça suffit lii moom muñ nañ ba mënatuñ koo muñ suñu muñukaay sës na franchement am na nomination yoo xam ne war nañ koo seetaat man damaa yaakaar président dafa yëgut kàddu yi nga xamante ni bii franchement xaw ma yëg na ko xaw ma yëg ko mais doy na waar quoi lii moom kenn xamul lu muy nuru doy na waar seen xalaat dans les commentaires